association activisme violence faite aux femmes fofu ngeen dajewon ni maneko fofu ngeen dajewon ni ngeen ne yaay yo yaay de na naxarlu violence faite aux femmes ok monon len oré aji tiaré djaw monon len ka wo monon na tok à la place de ndaw si nak koku ñepp gis nañ ne ndul nañ ko door nañ ko ba tej kanam gi ba kiko dooron tej nañ ko koku waron na mëna tok fi waye ki ken moko violenté ken violenté ko de mom mo violenté bopam mo violenté bopam ken moko violenté ba mu difi nek jéggé ñew ben amutul pexé dé na tok ma xamal na len ne yeen li ci karam dina metti ci yeen khat khat dina metti ci yeen torop wala bok dina wax ci yeen khat khat lo xamantene ni ci kaw la jégué ci kaw wallahi billahi wallahi wa tallahi dina metti torop si sen côté lo xamanteni sen taw lay jégué kenn bisu muccu kenn si yeen kenn bisu muccu ndax te deug rek moy deug deug ak suñu borom rek tay deug ñaka fayda ak ñe nek